20 000 francs yoyu intérim la ma nek wal fadjiri meusta beure 7 millions bi muy beure ak zos combat ba mako taxawal wol gaston beng nga lacc ko ma def tentamar ci wal fadjiri bam taxawé diko hésiter nan da nga ko jël duma ko jël mako ne demal nga jël zos mu dem mok nas jël avance bi wacc mu wacc wal fadjiri ne ma am 20 000 francs ni lolou lay wax man mako wax da nga ragal reug reug mako wax tu as peur de lui tu me laisses terminer parce que bam may attaquer waxulo man ken musuma deg ma tontonto man duma moromom place placeu papa la ma wara tek ñew na sama keur lek keureum musuma dem keureum lek mais est ce que lolu du ay relation non ma ngi ñew dañ ko sekk motax waruñu ko duggal ci yenn sama digënté ak mom lepp nas la parce que nas moma wo nas moma attaquer waye nas dotul woteti parce que man xamaluñ ma dara xamaluñ ma goor jigen xamaluñ ma nan sangara xamaluñ ma tukh yamba xamaluñ ma satch xamaluñ ma fen man kuma xam rek sama ligéyu kay nga ma xam suma paré ñibina sama kër musuma tontonté ci aduna mais guuy gi il est passé à côté ma bëreg rek rek bëré wog rek rek nga bëgg mako jiñ man lo ma ci jiñ demal nga bëré jëg rek rek té bayyi tontonté bi ñun ño momé wax ñun journaliste yi ño momé wax yow bëré nga war ñëmé wako demal nga bëré jëg mom mo gën nga may mo gën ngay raté ses cibles man duma ses cibles ses cibles moy rek rek miñ la fay nga wara bëré ak mom neel bëré wuma am nga ci droit bëréwuma ak nga sé am droit patas moma gënal pombe terre kuñ ci yobbu tribunal bo amé avocat bu baax do ci fanan bala gay nga ni proposer nañ ko boy ñang bëréwul dang ci dégg mu ciow ci dang ci dégg mu xulo ci mu ne bu len ma lan bu len ma yaqlo sama avenir mom loolu la wax kon bëré rek rek moy yaq aveniram man ma ko yaqal hé demal nga bëré ji mbang nopi parce que du man ma lay yaqal sa digënté rek rek yow xam nga man xamna yalla xamna musuñu and def lu bon musuñu and nan sangara musuñu and satch musuñu and duggu nakasudul nonu musuma and ak yow fen musuma xamal lu ñak fayda dal sax sumina ko jox la ko nga sol musuma and ak yow wuti seri musuma and ak yow xon bo amé lamb duma la top ndax ku wax nak feñ bo taxawé aduna ñepp di li deglu ngay wax nan suma waxé amulo dara lo wax nas kérok bamuy takk jabar man mako yorol micro centralam fayuma ñaari salam aleikum yaayam wara sar musuma may 1 franc xawma sen keur jamono bobu jamono xam nga jamono non nit sox ndax dafa xew jamono bi may nek wal fadji xam ma xew ci walu lamb say musse jël combat guuy gi lan dañu dem ba ñepp ne man mom lay faral sa aduna yep dañ na guuy gi la faral yeen yep gis ngeen lolu man jiñ nañ ma balagay jiñ nañ ma guuy gi lañ ma gëna jiñ lu mu mësa wax ci aduna ci sama micro la ko waxé bokku na man ak Bekay Mbaye ñiko taal waye tay buma manam suma santatul warul jël tibbu bu tang diko tek sama ndod xamul tax wara ko def parce que guuy gi ci jëmmi bopam ñikoy attaque ñikoy wax pour mu attaquer ma man duma journaliste bu ñuy attaquer satchuma fenuma dama koy peser wat duma ñaari puis xasuma len nak duma ko demuma dikuma sama tank bi meusta dugg boîte de nuit musuma xex cigarette xawma yamba nu mel xawma def lu bon nu mel fiñ toll ni sax yeen nak ma talé micro mi mi may déranger parce que sama waxtu julli dafa jot yow xam nga lima lay wax liggéey dan sama doole la bu fekke sa 20 000 francs yoy ñewul ma tégal la ci ñaneen ñet zéro muy 2 millions ma jox lako mais amulo dara loy wax ak ci man da nga ragal rek rek man mako wax.